خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن jërëjëf jëf mbokki taalibe yi noo ngi leen di ziare waat bu baax a baax kii nekk sama càmmoñ nag di jawrin Mbaxaan moom nga xamante ni moo féetee fële ca zone u Thiès mate ko sëkk nag di fa liggéey bu rafet bu am solo xam naa ne dañ koy posé question nu mu gën a gaawee rek jawrin Mbaxaan tey ñoo ngi Touba ci journée xasida ba nga xamante ni Serigne Mountakha Khalifatul Ham tariqatul Mouridiyya moo ko sant mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ñu ànd ko di ko liggéeyal Serigne Touba Khadimal Moustapha jawrin Mbaxaan tey nan nga gisee taxawaayu bés bi ànd kook mbokki F3S yu nga xamante ni ñoo ne ci réew mi ak biti réew jëwrin Mbaxaan. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar waaw di rafetlu jëf ji nga xamante ni moo fi am ci li nga xam ne mooy ci ndigalu sëñ Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba. Taxawaayu F3S moom ñëpp xam nañ ko ci liggéey Serigne Touba. ndax ak dayoom toll na foo xamante ni kenn du woote liggéey Serigne Touba faate ko ci. waaw ndax ñëpp xam nañ li nga xam mooy doxal na ci mbir mi kon dañ koy rafetlu bu baax a baax di rafetlu tamit ndigal li nga xamante ni sëñ bi wàccee na ko ci ñun te saa su nekk ñu koy jëfe te tamit di rafetlu tamit taxawaayu mbokk taalibe yi nga xamante ni yitte gi leen képp la mooy kenn bañ leen raw ci liggéey Serigne Touba kenn bañ leen cee mën waaw. jërëjëf jawrin Mbaxaan léegi nag ñoo ngi waajal bés bu nga xamante ni ci lañ jëm mooy di le 13 août di ziar général bi nga xamante ni buñ ne F3S ziar boobu moo tax ñu war ko ziar ji sëñ Cheikh Mbacke bés boobu naka ngeen koy waajee yéen waa Thiès. waaw bis bi nag sunu bisu bopp la ndax damay wax ni événement fondation bi yi gën a rëy mooy ziar bi ak li nga xamante ni mooy xelkom gi te li ci gën a mag mooy ci ñun mooy ziar bi ndax kat mooy fa ñuy dajalee suñuy addiya jébal ko sëriñ bi mu ñaana ñu yeesalaañ ndigal li ñu delluwaat cax waar wa te Sëriñ Tuubaa da ci doon ñaan ci mat la bu Fawzeyni kat ni képp ko ko ziaram yaa na ko borom bi defal tawféex kon damay ñaan le 13 boobu noonu lépp lu waay di sàkku ci fondation Serigne Saliou yal na la ñaanu Serigne bi toog ci bis bi ci barkeb Serigne Saliou. jërëjëf mu nekkoon jawrin Mbaxaan nekk jawrin fële ca diwaanu Thiès kon ñu leen di jaajëfalaat baax xam naa ci kanam rek incha allahu rabbi xasaayidi min mujizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa xasaayidi min mujizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن